7h15 ba 8h map mat na bàyyi ci réew. soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. soo bëggee di dégg lu bir faaw nag nga def li la war farlu lool di yeewu fajar ndaxte kat dala war a ñor. mag ñi kat danoo mataroy ñoo taxan ba ñëw tegu say taal fi taal bi dootu fi fay jëm na kaw te day gën a wër. Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba duñ ko fi wër. map mat na bàyyi ci réew. Olof Njaay dafa wax ne sayu matt boo xamoon fa muy mujj bu rombee ab doom da koy sukkal. dégg nga Wolof Njaay di wax ne salaax bukki bët bunt bant luqi bëtam. ngaaxi tukkal kenn du ko perngalal mboccoor. Wolof Njaay da ne jaay ne gàmb loxo du ko génne. yar sab xottiku guddal sa góoñ la. Wolof Njaay nee na jënu bunt ña ca bokk wéeru ñëpp bokk ñu bëgg borom. Wolof daa wax ne ku fay say bor rey say noonu. Wolof Njaay nee na fetal gu ma fekkee safam tuyam du ma jaaxal. boo bëggee xam porox ndoll laaj ko sa ndax ma ca yàgg a jaar. ku bëgg sa mboros bu baax bala ngaa tàmbali fasal wuñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki juddi di mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare di jiital ci nuyu beeg ziare bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp. di nuyu Serigne Khalid Mbacké ibnu maam Thierno Birahim Mbacké xalifa Daaru Moxti nuyu sëñ Mamor Mbacké Serigne Mouhamadou Moutada di ziare baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Moutala. maa ngi nuyu Serigne Assane ko ca Touba di liggéey soxna maa Fatou Seye fii ci kër Serigne Takko di nuyu soxna Paul si la fee ca kër Serigne Moutada. mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi olof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo ak ziar bu ñu jiitalee jëw ni kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Papa Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp di jéggalu baax ci yeex gee door na ndax téléphone bi moo xawoon na bañ ñu jël mbokk mi salaamaaleykum waaye kooku sax daa mel ni rëccaat na kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci ki joxe kàddu gi ci 33 976 09 09 rajo UCAB FM. bu yàggee nga doon njaw. Wolof Njaay nee na fi ñuy feesee kenn dafa jooyub góom. waaw di wax ni Olof Njaay dafa wax ni ku war ci ñay ba wàcc loo war te xeeb ko. Olof Njaay daa wax ne atub gaynde forlu tef. kuyel ñay bu ñëwee ci déeg kuyel mbottu wala mu boole koog ban ba nappaaji. Wolof Njaay daa wax ne rangoo ñi baadoo la mooy siim cerey buur. Cheikh Ibrahima Wolof Njaay dafa wax ne ku dem ba ci àll ba mere sa mbaam tax nga rey ko da nga yéen sa suuf. waaw Wolof Njaay dafa wax ne ku folli jubbu wi la tax a falu sax folliku mën na laa bett. Wolof Njaay nee na la regg muus jeexalut ak mbana. waaw Cheikh Abdoulaye mag ñi de daa nañu wax bukki wiiri wiiri jaari ndaari. Wolof Njaay day wax ne ñabuk àddina du të jërul yoonu torboo àttanu. Wolof Njaay day waaw kay kon ñu jël mbokk mu joxe kàddu gi salaamaaleykum. waaleykum salaam Cheikh Abdoulaye. waa kay kooku. ñu ngi lay nuyu di la ziar Sidi Kolobane Touba Baxdaad 2. jërëjëf Serigne Sidi Kolobane. ca Wolof Njaay nee na doomu gaynde rek lay doon. doomu gaynde rek lay doon yal na yàlla dolli sutura si. jërëjëf. waaw jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Sidi Fall nekk ca Touba Baxdaad 2 mais doomi gaynde rek lay doon. salaamaaleykum kooku rëcc na 33 976 09 09 rajo UCAB FM yow suñ Sidi ñu dëgmal te parce que ngay joxe gaynde daa wóor 33 976 09 09 ñu ngi nuyu bu baax soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fallu mi ngi fii ci Touba Soura di nuyu waa këram di nuyu soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Cheikh Mouhamadou Mourtada nekk fii ci bassin sëñ Mourtada ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak Serigne Modou Abi Mbacke xalifa Daaru Rahman ñu ngi koy siyaare bu baax di nuyu sëñ Moustapha am sëñ Abdou Lahad di nuyu sëñ Abdou Lahad Mbacke am sëñ Soyebu kon 33 976 09 09 salaamaaleykum. salaamaaleykum. allo. waaw salaamaaleykum.
Cheikh Abdou ñu ngi ziar. waaw kay ñu ngi doon ziar bu baax. ok. tur ak fooy wootee. ñu ngi si jàmm. di rafetlu émission bi nag sax. allo. waaw yow la ñuy déglu. di rafetlu émission bi trop sax. ok kooku ngeen nañ jëli keneen 33 976 09 09 xam naa nag fan yi jam ne retour am nañ retour de jamono ji nii ku ci dugg daal bàyyi ba nga wax rek xam nañ ñu ngi lay dégg rajo UCAB FM 33 976 09 09 mooy doomi gaynde rek lay doon. salaamaaleykum. Baye Abdoulaye Sall. waa kay topp ñu ngi lay nuyu. daam topp dëkk guy mbaam. jërëjëf topp. mbaa gu Cheikh wala guy Ngor. yal na yàlla may jàmm. yàgg bépp jullit. Sidi Kolbane de ba do wax gàtt na la waaye baat bu wolof la de doomi gaynde lay doon. yoon na faa jëm. man ak Tuubaa lay ñëw ci ñu baax ñi. sëriñ su baax suusu. doomi sëriñ rek la. lu bokk ci Tuubaa rek sëriñ Tuubaa la. doomi ku baax moom ku baax rek la. bu ne sëriñ bu ndaw bu ne leen yeewalil ñëpp rek. koo gis war maa la joxal teggin joxal ab yar baa mi al jox. boole bu ndaw bi mukk boobu man bu naa doog mag yëpp ba daan la. doomi gaynde lay doon soo xat dëgg ko wér la wax ku ci bokk rek ca nga ku ci bokkut bokkoo ci wax xat la ñuy def yàlla nañu yàlla dolli jàmm ñu yàlla fekk ay julli nag ay wàññi ak bépp julli dematoo na ñu ko yàlla boole. jërëjëf ñi ngi lay sant kooku mooy Serigne Dame Top mi ngi doon woote fii ci Guy Mbaam maa ngi nuyu waa Guy Mbaam yëpp ñu dem jëli keneen doomi gaynde rek lay doon 33 976 09 09 salaamaaleykum. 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 maaleykum salaam. sëñ Abdoulaye. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax. yaa ngi jàmm. tur ak fooy wootee. Papa Diagne Nganaado. Serigne Papa Diagne ñu ngi nuyu waa Nganaado. waaw ñu ngi lay nuyu. jërëjëf. sëñ Abdoulaye baax daal la solo. doomi gaynde lay doon. ak ay dégg sax. maanaam fi ko li may gàtt kalaas su ma ko doon wax tey bee suba. du jeex. ci gàttal nag. la baaxoon mu ngi baax ba tey rek. la yàlla digle woon nañu def nangam mu ngi koy digle ba tey rek. la mu tere woon bul kenn def nangam mu ngi koy tere ba tey rek. maanaam sunu kilifa diine yu baax itam dañoo baaxoon lool ku ci dem nga bay ku baax kooka baywaat ku baax kooka àndaat ak ku baax ba ñooñ léegi ñi dañoo baax ci gàttal jërëjëf sëñ Abdoulaye. waaw kay jërëjëf ñaa ngi waa Nganaadu yëpp Serigne Pape ñu jëli keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam seen jotaay bii di waxi wolof doomi gaynde rek lay doon ñu ngi nuyu ñi ko joxe ak ñi ànd ak ñun ca Mbàkke Bawol ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare di leen ñaanal rajo UCAB FM kaddu gi bàyyi ko ci Ndaam Serigne Mbusoobe Ñang moom sëñ Afee Ñang maa ngi lay nuyu salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Abdoulaye ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw koy Ndiaye Diatta ana waa Kokki. nuyu ñu waa Touba yëpp. jërëjëf. sëñ Talla. sëñ Talla Ndiaye mbaa du gaynde gi ñu waxtaan koo këf Kokki la nekk de ñu jëli keneen ba tey 33 966 09 09 rajo UCAB FM kaddu gi bàyyi ko ci Ndaam. suñ mbokk yi nga xam ne ñoo jóge ci dëkk yu bari ñëw tabaski ci dëkk bu sell bi di Touba yi ñu ngi leen di nuyu salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw kay sëñ Moussa barakaatu Cheikh Allah Sall ñu ngi lay nuyu di la siyaare. ñu ngi lay fay bu baax Diop. te di la jéglu. kii li war a dox te am tuuti ab négandiku la waaye lépp dana baax incha allah ndax fa ñu nekk rek ñoo ngi lay bàyyi xel. waxukaay gi bu ñu sañoon saa su nekk rek nii ci doomu aadama yëpp di wax kenn ku ñu nekk bu si soxla ñëwee rek nga waxe ko ci. yàlla na ko yàlla def ci barke Borom Tuubaa waa gaynde de ko mu meññ moom war ngaa góorgóor bu baax ndax doomu gaynde bu duggee ci ay bëy yem ak ñoom kon bari na des yu bari des ci moom doomu gaynde bu duggee ci xar yem ak ñoom bari na des yu bari des ci moom gaynde moom gaynde rek fi nekk
loolu nag mooy nit su juddoo fekk ay waajuram yàlla teg leen ci siraatam mustaqim dimbali leen ba teg leen ci ndax siraatam mustaqim sax jafe na waaye bu leen dimbalee ba teg leen ci mooy war naa góorgóorlu bu baax a baax ba sos ko foofa ba bu ëllëgee bu fi ñooña wanee gannaaw kat bu fa desee mën a ko continuer loolee ba keneen ku topp ci moom muy buum ngoo xam day saral la rek ndax lislaam ji moom sosoo léegi yàgg na waaye di ko tax a dëgëral mooy toppante kenn ku ne bàyyi ka ca des lam ko war a batale mu bàyyi ko moom ndax jël li nga moom teel a taxut a jël yi fi jàmbur yaa kon nag nañu yàlla dimbali ba kenn ku ci nekk nga war a topp ko déggal nga war a déggal dana tax a nekk gaynde gu ndaw dana tax a nekk gu mag yéen yàlla so sin si di kolbaan ci koy siyaare bu baax di siyaare suma waa ji Alioune Thiam bàyyi ma Ndiaye Ndiaye sama yaay boole mbay di ko ñaanal yàlla yëkkati ko jàmm bàkki borom Tuubaa ak seen imam bi ak borom te ñu bàyyi waa dañu bàyyi gan ñu ngi siyaare ñëpp di ñaan ñëpp jàmm jërëjëf Cheikh Blat jërëjëf Sall. ok ñu ngi lay sant bu baax kooku mooy Serigne Massayer Diop mi ngi woote fii ci Touba Tene Maam Cheikh salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu Gaye Jàll Cheikh Baye Serigne. ñu ngi lay siyaare de Baye Abdoulaye. jërëjëf jazakallahu xeyran. la ñaanal jàmm di ko ñaanal njaboot gépp. yow de daa mel ne mas ngaa gis gaynde. gis naa ko de waaye guñ tëj su barab rek la de. léegi yow bi nga ko nekkoo jàkk loo jàng ci moom ba tey jii man mi ko gisul nga mën ma ko jàngal ci melokaanam ak dayo bi mel ak yooyu. moo koy bindam booba daal moom muus ak segg daal ñoo bokk maanaam xam naa ne bind. waa kay léegi da nga wax moos wax segg léegi dama gis ci segg dafa am yeneen ñaar rab yu nduróog moom te duñ segg te ñu bëri di ko jaawale yooyu nuñ tudd. te ñu nuróog moom. waaw am na benn wax tene lañ ko xawma tene. tene waaw tene. am na beneen bu ñu doxaat diggante bi. waaye nag taxut ma kii ci noonu de dégg rek laa ci am de. tene moom wax nañ ne moom dina taxaw ci garab gu tiim aw yoon dina ci yéeg. bu ca nit rombee rek tammat koo fitnaal mu daanu ci kawam daal di laaw yi dara boobu moom tàmbali ko jëfandikoo fu mu noppee yëngu rek mu bàyyi ko. am na benn bu la ñetteel xam nga man du musuma leen a gis ci bët ak bët waaye dama leen a gis ay image léegi bu fekkee ne diggante segg la ak tene yooyu am nañu wuute ndax segg couleuram yooyu ay rëdd la bu dee tene nag ay tomm la am tomm yu ñuul. waaw am na benn boo xam ne tomm bi day amaat beneen tommaat ci biir. boobu moom taxut ma ràññee ko. dinaa la envoyé seeni photo après nga jàngatal ma ko incha allah aywa ñu dem. baax na ñu dem incha allah. muy lu am solo. wolof daay léebu waaye bu léeboo dafa am lu mu ne duut baaraam léegi ma ñëw gis koo xamante ne Sëñ Abdulaat baay mi dafa baaxoon lool am xam-xam lool laabir lool mën a teetee lool mën a muñal ñamu yilif am jàmm ci ñi mu dëkkal léegi ñëpp naan kii day yàlla na fi yàgg waaye góomu mën a am kóotlaay de mu jóge fa doomam dikk taxaw ci ay waggam ndax kootu nga musut la baayam doon def mu def ko lépp ba mat ba noppi gën a xam baayam ñooñ jamono yi léegi mën a leen xente ak ñoom ba dugal leen ci lu baax loo xamante ne baayam xañ ne daw ko man ndax daa xamutoon ñii ni ñu bindoo ndax dañoo xëy rek andi ay yeneen jikko bu ko defee nga dikk nettali ma ko wala man ma nettali ko ma ne la dama gaynde rek lay mën a doon waan loolooy léebu waaye léebu yi nekkul ne dañ ngeen doom gaynde lay doon rek yow nga tëb gis gën a doomi gaynde joo xam ne du gaynde nga ne déedéet am na yoo xam ne kay duñ gaynde déedéet ki def ba noppi la mu def la ñuy doo ko seetlu méngoog aw léeboom ñu ne ko nangam ndax suñ am di sekk rijaal sama sëriñ bàyyi sëñ rijaal gëm Bàmba mi yàlla na ko yàlla doole leer te doole leer boolem ñu jiitu daana wax ne doome gaynde bu mënta damm yaxit war naa mën a xosi dara génn la ilaha illallah waaye di doome gaynde di dunde la mbëtt yee doon dunde ay soccet ak i gunóor gayax la ak yàccaaral la
kooku xanaa gaynde gu dellu ginnaaw la. bu dellu ginnaaw la te daa am mu ne jëwri ni gaynde bu jiite woon fukki tilli jëfi gaynde la tilli yi yëpp di jooxe moom la ñuy andi moom la ñuy jébbal si waaye jëwri ni tilli bu jiite woon fukki gaynde itam jëfi tilli rek lañuy jébbale si. la ilaha illallah. noonu la ko daan waxee kon gaynde dafa am lu ko xamee loolee ñu ko xamee nag bu ko defatu bu nekk doomi gaynde doo nga lay ba doon nag ndax gaynde ko jur gu góor ak gu jigéen. waaw waaye jëfut jëfi gaynde. déedéet. ndax mi nga war a fàdd muy caddi mu lekk ba suur bàyyee des wa tilliya ak yeneen rab yu yàccaaral ya gaynde bu xiifee day rëbbi bu xiifut du rey te bu dee doomu aadama wax nañ ne doomu aadama bu gaynde rey bu nekk yoon rey na la buñ ko tàmbalee nit ku yoon rey lay doon kon nga xam ne fii mu nekk nii jamono ji bu fekkoon foore bu ñuy dox la rek bari na ci ñuñ gaynde di leen rey ndax bari ñoo xamante ne lislaam rey na leen bu yàgg te ngi dund di dox. la ilaha illallah. nañu bàyyi xel ci gaynde daal doomam lay doon. waaye doomi gaynde mën nay dundee ay soccet ak i gunóor la nga xamante ne mbëtt yi war a dundee yàlla nañ ci yàlla musal. jërëjëf boppam. jërëjëf Serigne Cheikh Gayri Dial nekk ca Daaru Tansil wala ca Touba fu mu ci mën a nekk rek ñu ngi koy nuyu baax ñu dem jëli keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bii nga xam ne mooy waxi wolof mu ne doomi gaynde rek lay doon Serigne Sidi Kolobane moo ko joxe rajo UCAB FM 103.5 soxna maam Awa Ka maa ngi ko nuyu foofu ci ngaabu di nuyu mboolem ña nekk foofu ca ngaabu yëpp maa ngi leen di siyaare. mat na bàyyi ci réew. Olof Njaay dafa wax ne. sayu mat boo xamoon fa bi mu. salaamaaleykum waaleykum salaam. waaw kay jenn. ak yitte yi. ñu ngi lay nuyu baax jenn si. jërëjëf ñu ngi leen di sargal yéen ñëpp. jasaakallaahu xayran. gërëm nag mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp nag. jërëjëf. maam Jaara. ma nga xëy moom maam Jaara Géy. soxna sëñ Sohaybu. waaye Cheikh bi. Mbacke. doomi gaynde. ab laa xëy du ko rëb bi de. barke Cheikh Issa Diène. waaw. da la wóor ni de gaynde moom. képp koo xëy ne laxasaayu nga ni naan koy wuti. baye boo defaroo bu baax. ndax xam ni laa koy moom mënu koo jot. waaw te Cheikh bi. ñu ngi leen di sant yéen ñëpp. waaye jërëjëf xam ni moom. dëkk bii ñu nekk day. waaw lépp loo fi jéem. wala nga di ko fi def lu dul ndigal. wàcc nga sa loxo. ndax lu yàgg-yàgg da nga jàkkaarloog borom. te la nga fay jàkkaarloo de yàlla nay lu neex. amiin yaa rabbal ndax su boobaa dootu dëpp mukk. waaw gaynde gu mag ga de nga boo fee. da la wóor ni la gaynde gu mag gi ñuy wax. nga xëy moom dong moo jar a farlu. mooy fee fa bàq ya. wala feneen fu mu mën a doon. te lu yàgg-yàgg da nga fa tëdd. te da nga fa dajeeg loo xëy. su boobaa dootoo mën a dëpp. te doo gis ko lu wallu. moom dootu dëpp doo gis ko wallu. seet kon nañu farlu bu baax. te saxoo ci ndigale sëriñ bi. te bu ñu def ngir àddina bu ñu def ngir len nan dëgmal fële du jëm. xam naa nag wane ci àdduna ngir gaañ a gën a farlu wàññiwul dara. waaw waaye nag du ko def mukk ngir bëgg ko la xoolaat déedéet. loola du mbir ma de. yàlla nañu yàlla boole dimbali ca soomu. xam naa dama ciy bañ a sori. waaye ndax nit ñi niñ koy teewloo du bokk. yàlla nañu yàlla boole dimbali. jërëjëf defal nu jàmm defal nu gën. waaw bis gërëm bu baax Cheikh Mbacke Mara. ak Cheikh Bachirou Mbaye. waaye jërëjëf Cheikh Bachirou yàlla na ko fi yàlla yàggal. jërëjëf yàlla na yàlla dooli jàmm. sant nañ la. jërëjëf Serigne Mbaye Diène ba ngay wootee ci Bobareel ñu ngi koy sant di sant waa Bobareel yëpp ñu dem jëli keneen ba tey rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi bàyyi ko ci Ndaam. salaamaaleykum. sëñ Abdoulaye maa ngi dellu saat. waaw da ngaa daggoon daa mel ni. dafa daggoon yow de dégg naa nga naan gaynde moo dagg bu mu de. ajokoon bisimilah. xanaa xamoon na gaynde Njaay la sant. wax nga dëgg rek dégg naa ñu naan gaynde Njaay jàmba Njaay Sénégal Njaay yambar Njaay sàcc Njaay. ragaluñ gaynde noonu waaw góor. ngeen déglu leen sàcc kay on koy lépp ngeen def. gërëm di sant di rafetlu émission bi. ndax luy yee doomu aadama yi la. bis bu nekk. wolof yi sax même kii tem baat bi buñ ko joxewul sax yi ngay tegaat nii donc mënees na cee
jàngaat ay wolof yoo xam ne danañ ko mën a dégg. ci yàlla. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp maa ngi ci beneen téléphone bi jërëjëf. ñi ngi lay sant Serigne Talla Ndiaye kokki maa ngi nuyu ñoom sëñ Daali Ndiaye xanaa war na mën a lekk gaynde nag gaynde moo tax nga ko mas a lekk waaw gaynde moom boo ko lekkee xanaa moom kenn waru laa gën a sawar moom. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. allo. waaw bisimilah yow la ñuy déglu. allo. waaw ñu ngi lay dégg. pour ñu dem jëli keneen ku dugg rek mën ngaa wax waaye xam naa ko retour la amul 33 966 09 09 rajo ICAP FM kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam. waa kay. ñu laax géej rangal dana jeex dana laax. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaw ñu ngi lay dégg. Cheikh Abdoulaye xam naa ne dama daa déggut parce que maa ngi déglu fii ci ginnaaw Louga ci internet bi laa déglu xam naa. day am décalage moo tax moom sama retour. waaye daal damaa duggoon léegi di rafetlu émission bi di rafetlu saa su ne. xam naa man fi ma nekk amu rajo waaye heure bu xëy la may déglu ci internet bi. foo nekk noonu. di nga maa ngi nekk ci ginnaaw Louga dëkk bu naan Sakkal. Sakkal commune bi Sakkal. waaye émission bi Touba laa dëkk moo nekkee Touba dama koy teewlu bu baax a baax waaye jamono ji may wax ak yow maa ngi foofu. xanaa léegi nga war a julli si nag internet bi laa ngay faral di déglu rek moo tax. waaye daal maa ngi ci jàngat lu am solo. baat olof moom émission la bu am solo boo xam ne danga ko war a dooleel bu baax a baax ndax ñu bare saa su ne lu am solo. ba tax na daal xam naa nag comme maa ngi ci suñu koy su ma ko béyee après damay dégg sama bopp. waaw. maa ngi rafetlu bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Sàkkal ak waa Louga loo yëpp maa ngi leen di ziare ñu dem jëli keneen 33 976 09 09 rajo ICAP FM kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam seen jotaay wax wolof. ñëw laat wolof yaay dafa wax ne bu léeg-lekkee aloom na ko gërëme coy. bëgg yàpp bar. bu mu la tax a soobu dex. waaw wolof njaay dani gor du fàtte njëkk te rusul jëf. kuy ñëw te fasoo wëñ nga. mboros ma jagadi. sëf bu dëkkee loxo jëf jëf. wolof Njaay dafa wax ne ku niru sa borom kër yekk sa doom. wolof Njaay dafa wax ne xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seel a yóbbu ko. waxi wolof. xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seel a yóbbu ko. wolof Njaay dani déggu poot ñàkk xam yaa cay naan. foto tàggalul mbaam ak nopp yo. jatañ. doo fóot mu xeeñ mbeex. gëléem de su kon lay ngaax waaye ragalu ko. benn ab nen mëneesu ci amu pëdd am ci cuuj. denc kat ron lal dafay bañ ko defenu ci ruum. wolof Njaay nee na koo dàqeel mu raw la. salaamaaleykum. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. si Abdoulaye maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm. waa koy bëri maa ngi lay fay di nuyu Baye Saye Touré di nuyu Baye Ma Ndiaye ak sëñ Bolle Mbaye ak sëñ Ousmane Gueye ñoom ñëpp rek. yal na ñëpp am jàmm. barke Cheikh Khadim. amiin Baye Bolle Mbaye maa ngi koy doon lay ñaan bu baax. ci barke bis bu tedd bii ñu dëgmal. yàlla na sa borom fëgg ay cëram ba mu wér ba dellu ci sagoom barke Cheikh Khadim. jërëjëf. te defal ko ñëpp. Cheikh Abdoulaye li gën a doy waar de ci àdduna. accam xanaa kii du doomu diw. loolu rek bon. li waral loolu. lii waral loolu moo di koo xam ne kii maanaam dañ la doon séentu ca kaw te nga nekk ci biir suuf. maanaam nga nekk ci kaw suuf. koo xam ne kii maanaam fa sa bàyyi àggoon ci baax ak daan dimbali ak di def lépp yow jéemoo ca dara kooko jéemu ci dara. su ko defee buñ ko xoolaatee ci jëfam ak i waxam ñu xool bu baax seetantal ne cam kii di xanaa du doomi diw. kii bàyyam ni mu meloon nangam kooko day bu dee doomi gaynde itam gaynde gay ànd ak tilli ya lay doon waaye du doon gaynde gay ànd ak gaynde nit la gën ci moom kenn ku ne fa sa baay àggoon ci ak baax moom kawe ko sax xëy na waaye nag fexe ba mel ne moom bañ na waaw doomi gaynde da gaynde rek la mën a doon mooy waral yéen di fexee laal ba kenn ku ne fa sa baay àggoon ci ak baax ak di dimbali soo ko munta kawee itam
mel ne moom. waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne buñ nee doomi gaynde lay doon. dañuy fàttaliku démbam xamoon ne baayam ku amoon nu fit la woon ku ñeme woon tooñ la woon ku bari woon problème la woon léegi mu juddu moom it raw baay ja ñu ne koy kii moom gaynde rek la mën a doon foofu it dafa mel ne xanaa foofu duñ fa ñaan mu roy baay ja ba romb ko wala. day mel na nag la gën maanaam nga fexe ba bañ a doon kuy tooñ wala kuy fexe daal ba di roy sa baay ci lu baax la mu daan def. léegi bu boobaa kooku xanaa bu boobaa kooku duñ ko wax ne ko gaynde la naan ko doomi gaynde rek lay doon. ah moom baayam jàmbaar la woon fit la amoon xeex bu daan mas a jotee kenn rek si minute boobu sànni na le. na ko jëmee ci lu baax daa dóor dënn bu wutili ko yow nag buñ nee nii rek ngaa jësee daal daa dem ñu ne kii kay xanaa du doomi gaynde. na ko jëmee ci lu baax rek. ah ndax bu ñuy wax day lu mel noonu. lu baax rek a tax. waaye ay tooñ ak ay fitnaal ay nit ak yooyu de moom taxut ñuy wax moom. ah loolu mais gaynde day def noonu de day fitnaal de. ah waaw waaye nag nun ñii de nun la tax nuy wax. ci baax rek lañ koy jëme ndax man de gisuma ko. waaye maa ngi dégg ñuy wax koo xam ne kii de maanaam démb ma nga ca daral ga di def yu baax yooyu yi nga xam ne moom la nit ñu baax ne di def. bu jëndee lu man ñaari xar ñetti xar woo kenn ne ko téyel ma bu téyee ba gis ba xam nga nag li gën a doy waar fi mu nekk nii mooy bàyyi peel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di wëndeelu léegi-léegi nga gis koo xam ne kii moom wóor na la ne kii moom man mii ñoo yem. boo waxee bàyyi peel yi bàyyi baa pikk yi mbaa bàyyi pikk yi duñ la mere. ñëpp ñooy bàyyi peel ay bàyyi pikk. waaw kon nag ayoo. ñoom ñaar ñoo bokk mbir. jàppal ma buum gi nga jàpp buum gi mu dee nag diw jàppal ma buum gi mu jàpp. ba loolu ci mu ne kenn ku ne jëlal yàlla jox la. léegi dama déggoon daaw koo doon wax ne dafa demoon njokk ay xar mu génn. jël bosam gis boobu amut buum maanaam bi amut buum dañuy yow bosam di ko toppi di ko fekk ñu yóbbu bosam wala woon doon yow. ah loola day moom xam nga àdduna daal li ci gën jub man daal jub laa xam. loolee nga xam ne dañoo waxoon ne ku baax ka daa woon benn waaye ne ko. bi mu tàmbali ba àgg ci baat boobu yi nga xamante ne bi mooy xuddan mu ne ko taxawal lii nga yor lépp baat boobu dong mooma ci doy ci yàlla ay wax dong la te wax ji yëpp loolu dong ma ci doy xuddan de mooy ak njub lil mu taqi na ñeel na ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla jeex na ci yàlla moom adduna xuddan daal la ma doy nga xam ne nag moom adduna ci itam maanaam mbooloo mi li muy bari nit ñi li ñuy bari uddan rek am solo jub boo nekkee ci ak jub daal yàlla mi nga xam ne mooy sunu borom te mën noo dimbale mën na noo dimbalil boppam waaye leneen lu dul ak njub am na ñooñ bu ñu ko defee itam maanaam mujj lu baax mukk ci ñoom waaw maa ngi siyaare nag mag ñi ci xel yu sell yi yëpp te yàlla sa borom bi nga xam ne moo nu sàkk te bind yàlla nu xëy ci te di dimbalil boppam nag. waaw yow itam xam nga mag ñi xel ñu sell yëpp ñu ngi lay déglu waaye am na ñoo xam ne seen xel ndeysaan sellu waaye dañ laa bëgg lool ñoo looy di wax. ñooñu. yàlla mi borom bi. nii ñu ma bëggee ñoom yàlla na leen yàlla bëggee noonu. ba sellal seen i xel. te sellal seen i xel. te it alhamdulilah rabbil alamin xam naa man da loolu dama xamul sax lu ko def waaye man de xam naa man de amuma solo de. ah ñi la bëgg te seen i xel seen bari na ku ci mel ne bàyyi diw mi ak bàyyi diw mi bëgg nañ lool te seen xel yi dafa nax. yal na yàlla jubal seen i xel. yal na yàlla leeral seen i xel ba mu sell yal na yàlla teeyal seen i xel ba lu ñu soxlaa wax ci lu sell wax ko lu ñu soxlaa def ci lu baax def ko. ci barke Seexul Xaddim mi nga xam ne moo nu fi dajale. léegi ñooñu looy di ñaan xel mu gudd te ñaaw ngay di ñaaw wala xel mu gàtt te ñaaw. yàlla na leen yàlla may fan wu gudd. xel de dama ne rafet lool. dama ne loo di ñaan xel mu gudd te rafet wala xel mu gàtt te ñaaw. xel mu gudd te rafet. jërëjëf. yàlla na leen yàlla defal xel mu gudd te rafet. sant nañ la bu baax. te defal la ko yow moomu defal ma ko man. amiin yaa rabbal aalamiin. defal ko mboolem jullit barke Seex wax. jërëjëf sant nañ la salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mouhamadou Bari Touba Darou Khoudoss ñu ngi lay sant di nuyuwaale Imam Bey ak kooku damay dégg mooy nuyu lu bari ci émission yi dama koy fàtte sax Galaye Fall gàpp sel maa ngi koy nuyu baax sëñ Galaye Fall salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ndongo Taïf.
ah borom gaynde gi lion su ma déggee gaynde yàlla xam ne sama xel lay dem ci yow. nuy borom baat bi. waaw dégg nañ ko wax na wax bu am solo. bu ñu mën a kenn ku nekk mën cee seet sa bopp. te mooy doomi gaynde rek lay doon. loolu dégg naa ñu wax ko sa sëriñ bi moom sa sëriñ bi de waxoon nañ ko moom. waaw. sëñ Mbàkke soxna Lo. sëñ Cheikh Gaynde Fatma. waaw ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma. waaw. ci yàlla waaw Cheikh Lat xam naa xaw ma doomi gaynde rek lay doonam de waaye moom la war a doon de moom. waaw moom la war doon moom lañ cay séentu mu doon ko de. doomi gaynde rek la ñuy séentu mu doon ko te jikkoy gaynde rek la ñuy séentu mu doon. waaw kay mu jikkoo. léegi Baye Cheikh tey boo waxee ne jukkoy gaynde lañ soxla mu jukkowoo ko te man mii déglu xëy na xaw ma lu gaynde jukkowoo tey te soo ma doon wax jukkoy gaynde tey loo ma ciy wax. gaynde bokk na ci jikkoom Cheikh Abdoulaye xam nga gaynde ëppul ci rab yi foofu mu nekk te mooy buuru àll bi. ci lu wér. te ëpp ci. wegeel ga ko yàlla jox da ko conservé maanaam téyel ko boppam nanguwul kenn foqar ci ko loxo gaynde ay jikkoom fulla bokk na ci. fulla. waaw ci la bokk. bokk na ci gaynde du lekk lu mu fadul. waaw du romb dara ci àll bi rek xamul nu mu demee rek mu lekk kon gaynde ku gëm boppam la ci wetti aw ñaqam doog a jëfandiku. kon du wër aw des moom. waaw déet gaynde du wóoru des lu waay yor fal la koy bàyyil. la ilaha illallah. kon bu ñëpp meloon ne gaynde kenn du xaral kenn ci fi jàmbur yu léewut nga fas yéene yow liggéeyoo ko te fas ko yéenee lekk gaynde day fas yéene jaay aw ñaqam doog a lekk. xam nga ne lii nag lu jar a xam ndax ñu bëri ñaan gaynde te man mosuma woon a xam ne gaynde fullam ak fitam ak jomam may na ko ba lu muy lekk moo koy liggéeyal boppam moo koy wuti. waaw lu muy lekk day moo koy liggéeyal boppam. kon gaynde bokk na ci ak njabootam kenn du leen jaar sàkk. te du leen boyelit saa bu nekk la mu war a def ci ñoom dana ko def ci ñoom. kon yar nag njabootam. te teel na leen a sol jikkoy boppam it ba fu ñu mën a jëm fu ñu xulliku ku ñu xulliku nga daw ndax dañ leen sol jikko ja moom ca ba muy teel. moom kay da nga gis liirub gaynde boo xam ne boo la xuj ci teel da ngay lox yow. waaw bari waa nag ku jur doomam wala ku amoon njabootam def leen mbal kaw mbal suuf teelu leen a sol ay jikko yu baax ba boo lëgee ku leen gis itam xam ne ñii dañoo sàngoo derab gaynde rek waaye pëpp lañ ca biir. gaynde du yor jikkoy golo. jikkoy golo bu ngeen àndee bu séenee njariñ day daw jiitu la ca ne ko cefit ne ñoloŋ ci kaw garab ga lekk ko ba mu jeex mu wëlbati ko dikk àndaat ak yow. gaynde moom da ngeen di bokk jikko rek ngeen ànd bu ngeen bokkul jikko ko ne dem. ndax gaynde du yor jikkoy ñàkk fayda. kon nit ku am fulla am fayda wër ta def àndandoo ko ñàkk fayda tey ñàkkal boppam fayda ndax fu ngeen ànd ko nag mu wàll la jikkoom gaynde nanguwut loolu. loolu nawle la fa gaynde jàngale ci jikkoom nawle dafa am solo. léegi lan moo wut leen nawle ak morom ab nawle mukk. waaw naa ci ñëw. waaw ñëwal. waaw dafa bokk ci jikkoy gaynde itam. ñiir ma mu dëkk saa bu nekk day xam la fa xew te it guddi fa lay fanaani te it lu ko jege dana ko xam kon itam nit ki li mu moom da cee war a def fulla ba ko ñëw fekk ko ca ko dem bàyyi ko ca te lu ca xew mu xam ko. loolu daa bokk ci jikkoy gaynde. lii borom baat bi wax nag ni doomi gaynde rek lay doon. kon Cheikh Abdoulaye dafa baax ci nit mu xool moom mii ñi ko jur jikko yi ne ci ñoom ngor gi ne ci ñoom fulla ji ne ci ñoom dëggu gu ne ci ñoom jom ji ne ci ñoom diine ji nekk ci ñoom ay maamam def ko ca na xam ne dañ ko ciy séentu boo lëgee. kon ku sa bàyyi dim kàng jàppal ne ëllëg ab kaamil dana masa naaw tasaaroo ñëwee la dajale ko. kon na nga jéem a jàngi jéem a xam la say maam xamoon ak say wayjur ngir kat ña xamoon say maam te xamuñu yow soo jàng fu mu toll boo lëgee fu ñu dajee fub kaamil tasaaroo yow lañ koy jox kon teela la def loolu ci sam xel te dem defi ko. te fas jom te nangoo liggéey yi. gis nga gaynde wéet ci àll bi du ko tax a changé jikko te bari na ñoo xamante ni bii bu ñu génnee fii waxuma la wéet waaye bu ñu génnee fii dem Ndakaaru bu ñu nekkee ci koñ bu ñu leen xamul rek ñu changé jikko soppi ay turi wayjur soppi turi famille ba ñu bokk
gaynde nag foo ko séenee mu xamal la ne gaynde laa te gaynde yàkkamtiwut waaw yàkkamtiwut te itam lépp lu muy def dana ko jox xàq ja ca war kon nag nit ku nekk lay tax sa gaynde nga doon doomi gaynde te fekk yow nit la jur aw jàngale la mooy kenn ku nekk la nga nàmp tokkamti ko rikk waaye bul ci ruusloo say maam. léegi nag ginnaaw bi nga ma ñëwee ci leera bi dafa am tuuti lu ma la bëgg a laaj ci gaynde nag Baye Cheikh. nga ne moom fi muy fanaan yi nuñ ko tudde gaynde fi muy fanaan. am ñeer la tudd ñeer. waaw kay ñeer mooy kër gaynde. waaw kay moom de xanaa ay nelawam taxu koo bari lool. gaynde waaw dana nelaw nag gaynde dana ne waaye bari wuti nelaw te moom nag li ëpp ci ay nelawam sax nag day nelaw ak ay yeewu rek. waaw day nelaw ak ay yeewu ndax fii ne gaynde dana nelaw bëccëg. waaw loolu ñuy wax dallu. waaw moom da koy def. léegi moom buy jamono boobu muy dalloo noonu xam naa samedi nag war nañ cee ñëw sax moom jamono boobu muy dalloo noonu day góor wala day bóof wala nu muy def noonu nuñ ko tuddee. waaw gaynde day bóof ak a waaf. day bóof di waaf. waaw ak a waaf xam nga bóof ak waaf bokkuñ. loolu wutale. bóof. dënn bi day tege ci suuf. mu fob ñaari tànk ya tàllal leen ca kanam fob bopp ba teg ca. waaw. wengal ko boo ko fekkee day gëmu-gëmul waaye boo ko fekkee nag ma ngay gëmu-gëmul di xippi ndànk-ndànk. ñaari tànk yi tàlli ca gannaaw loolu mooy bóof. waaf nag ñaari tànk yi dañuy bank ci biir. waaw kay. tànk kanam yi day bank wóom yi mu dugg ci biir. mu sëgal dox gi. loolu moo taxal diggante bóof ak waaf. léegi itam dama gis gaynde yoo xam ne seen bopp yi day sëq lool am karaw am yoo xam ne seen bopp yi day mel ne ba muus lan moo ñu wutale ñoom ñaar. waaw xam nga loolu nag yàlla mooy bind ci ndunduteef yi loolu am na sax ci nit ñoo xam ne dañoo jaxum li ñuy wax jaxum. bari kawar rek. am ñoo xamante ne bi rek ay xeet la cay doon yoo xam ne xeet yooye ku ca baaxoo comme allemand yi. comme irlandais yi. nga xam ne ñoom dañuy nit ñu bari kawar ak it fa ñu nekk. loolu moom day am ci xeet yoo xamante ne bi xeet wi nii la ñu mel ndax fas yi sax yooyu am na loolu am na ci. waaw kay damaa dégg itam ñenn mag ñi di wax ne saa yoo gisee bu soq ak bopp bi rek mooy bu góor bi jigéen bi mooy bu amul karaw ci kii beeg yooyu. waaw bu góor bi moom mooy bari karaw lool moom. bu jigéen bi moom foo ko fekk day seet wecc maanaam bu góor bi moom waaye yu comme loolu nga doon laaj itam nag yu góor yi. waaw ëppante nañ kawar. xam naa bi nga wax li nga wax nii day mel ne ab pënu lañ ci rug rek. li nga wax seddu naa ko gis naa ko xam naa ko bu baax ci kii image yi. waaw mu fees dal ñëw ba ci nopp yi nga xam ne nopp yi sax doo ko gis baax wàcc ba ci jëbi. waaw waaye bu jigéen bi nag moom day ratax ba nag moom set wecc moom nga xam ne mooy kii waaye nag mooy bi gën a soxor moom ñi xam loolu wax nañu ne. fan yi ci guddi dama doon dox moom yàgg ma gis benn muus mu tëdd wetu kër ngoone bay ma ne tekk di ko xool mooy xool yàgg ma ne Baye Cheikh wax na dëgg de nee na woon gaynde gu jigéen boo ko bëgg sa xoolal muus wala bi lay wax bi lay nii laa ko waxee. waaw muus de bari na lu mu nuroo gaynde. gaynde Cheikh Blat ko fonk soxnaam la nag loolu war nañu ko see jàngee maanaam nit ñi fonk seen soxna yi xam nga soxna ak jabar bokkut. waaw waaye soxna moom des koy fonk bu baax a baax gaynde bokk na ci maanaam day diisoog soxlaam te di ko bàyyi xel moom te fonk ko nag. moom dafa bokk ci nga xam ne aawa rek la ñu am wala nag ci lu ne. léegi moom dafa ñag bi ko yàlla jox maanaam nga xam ne nit ku nekk dignité ji la yàlla jox waroo koo jël nag sàggane ko bañ di la yeb nag ba di la jaar sànq kenn ku ne yàlla jox na la luñ la wege. kon nag loolu bul mbal xalseel sa bopp. léegi Baye Cheikh nga waaje Cheikh Blat ba muy liggéey xool jàpp ne wër ta mën a investir ci lu gaynde mu xool ne man daal sama lii ma am daal yaakaar naa man damay sama wutum xaalis daal dafa yaakaar naa ci gaynde laay wute. ñu ne ko am waa dem defaru parkam. xam nga nit bariwut. waaw. daal ne sama parc bi daal wut ay gaynde yu bari rek def ci biir rek gaynde yu bare daal di woowaa réew mi ne leen ku ñëw rek dugg visiter 20 000. def ko weer kenn dikkut. mu wàññi prix ba def ko weer 15 000 kenn dikkut. mu wàññi prix ba def ko weer 5 000 kenn dikkut. benn bis mu woote ubbi def gratuite entrée gratuite. waa réew mi ñépp dikk dugg ba fees rek mu ubbi gaynde taxaw ca buntu ba ne sorti 200 000. la ilaha illallah.
nit ñëpp di ko jëkkante rek kenn ku ne ku ñëw jox la 200000 rek mu ne ah kooku kay ku bëgg a génn da nga joxe 200000. gannaaw woote naa fi ku ñëw visité. kenn dikkul. waaye rek bi mu dugalee nit ñi ci biir parc bi ba ñëpp dugg ba noppi nag mu ne ku génn ku joxewul ñeent fukki junni doo génn. kon moom li ko rëccoon dabu na ko. léegi Baye Cheikh damaa gis foofu ne jëmmi gaynde ci boppam comme ñu bëri bu ñu nee gaynde dañuy jàpp ne ku war a naqari deret la ku war a tàng la. léegi ba nit su tàngee wala mu xaw a mel ne noo xam ne li ñaan sadik daal dañ naan yow dëboo sa baay fii ndax sa baay gaynde la woon xanaa ñooñu kon ñoom taxul ñoom ñuy wax ñoom it. waaw gaynde moom rek mooy ku fonk boppam te xam ne yaay kan te bañ ku la ñaaj gis nga loolu daa bokk ci jikkoy gër mi di jikkoy gor bañ ku la ñaaj. comme ni buur daan def. waaw bañ ku la ñaaj gis nga nit ñi. noo mel ñu tëggale ni boo melee ne tama ñu tëggale ne tama. nit ñi moom looy bañ ñu def la ko waneel nuy bañ ñu teg la noonu ki yaakaar ne mën naa ñëw jaar sa kaw jàll bu dikkee xamal ko ne ko kat man mii kenn du ma ñaañ na ci lul aw yoon donte nooy naa nepp nag. waaw kon nag bu ko defee gaynde dara lu may daa am fulla ci boppam rek. daa am fulla ci boppam waaye fii ne gaynde ñi ko xam dëgg-dëgg wax nañ ne mën nga ko romb ci ab àll dem nii dem sa yoon jàll mu di la gis. waaw waaye xamuñu am ci yow soxla xamuñu suñu fit moo ñu ko mayoon na maanaam takk ndeer bi donc ku doon dox ba gis takk ndeer bi dong. waaw yaakaar naa fa nga jëm moom da xuma fàdd xuma fan la waaye dootu ko yeggale moom ndax daanaka. waaw te fii ne gaynde bu xiifut du fàdd kon xam nga du yàq kat. waaw bu xiifut du fàdd bu xiifut mën ngaa jaar ci tànkam dem boo ko tooñul doo def dara. la ilaha illa kon du yàq kat. loolu nag kenn ku nekk jikko la yoo xam ne nit ku nekk war na koo jànge ci gaynde am fulla te doo yàq. waaw moom nag damaa dégg la yàlla jox moom dina lekk bukki. nga téye ko ba kenn du ko foqar ci say loxo. Baye Cheikh. Mbacke xam naa ñaar laaj ma bëgg a jeexale yow comme jotaay bi jeex na moom daanaka du ma mën a jëlaat keneen léegi li ma bëggoon laaj mooy moom dina lekk bukki. kan ci gaynde ndax dina lekk bukki. gaynde dana ko rey de waaye du ko bukki fi mu toll ni bari na loo xam ne da koy mooy ndax bukki dafa bari posen lool dana ko rey nag. waaw dana ko rey ndax moom daa fiir bukki ci àll bi ndax ñoom ñaar dañuy daje ci loo xam ne dañuy daje ci am padd. ndax bukki day suur moom day fàdd. waaw bukki de du suur moom. waaw bukki moom du suur te day yàq te itam moom lépp lu mu laal rek. néewaana weneen rab bu koy bëgg a laal wala bu ko laalee day fekk ci la bukki la gudd mu laal ci ndax bukki lu mu noyyi rek loolu def na posen moom. xanaa beneen laaj may laaj mooy comme ni nga. gaynde nag dana ko rey. waaw dana ko rey ndax même bu dul dara rek moom da koo fiire ci àll bi moom. ok xanaa beneen laaj bi ma ci yokk rek mooy comme li nga wax ne dafa fonk soxnaam mooy laaj ba nga xam ne dafa bokk ci yi nga xam ne benn soxna la ñu am wala dañu am aawa ñaareel bu ñu génnee jóg ñu topp ci seen ginnaaw wala. déedéet gaynde moom day yor ay soxna yu bari. kon moom lislaam may na ko polygamie la moom. ci yàlla. waaw polygamie la moom kay bu ñëpp defoon ne moom. te moom soxna yi du ñu lamb. ñoom bu ñu dox ne xanaa seen groupe bu ñu dox ni yu góor yi ñooy jiitu wala jigéen ñooy jiitu wane ne ku ñeme njaboot la ku ñeme dépense la. waaw kër la ci yàlla. waaw daa ñemee boot moom. kon léegi xam naa maa ngi lay sant ba samedi ak jàmm rek incha allah. incha allah yal na yàlla defal jàmm defal nu tabaski jàmm. jaajëf jàmm yàlla na ko sunu borom nangu. jaajëf ko fekke bi barkat Cheikhul Khadim barkat gaa yu baax yi. mbaa yeewuñu gaynde yi ñooy suba tabaski nga xam ne gars yi dañuy kii ñu yee gaynde yi. ma ne mbaa gaynde yi duñu yeewu ñooy suba la tabaski ñu yee gaynde yi. moom de suba boo ñu féexalu nag rek ndax suba de xar yi lañ gën a soxla ci ñoom moom. damay ragal ñu dugg ci koñ bi kat ñaan. waaw man daal dara lu gaynde moom gisaguma ko gaa yi yeewi di yóbbu ko sa fa ka waxaale. waxuma la waaye bu fi amoon dong yaakaar na dana wéet boo xam ne comme nit ñi dañuy bëgg ay place ak fu ñu jaayee moom. te nag yàlla may na ko de ndax genn gaynde mën naa tëbali téeméeri nit. waaw mën naa dàqum réew kay. fii ne kay buñ ne woon suñu diggante Taïf ak Touba gi gaynde rëcc na fi. waaw mi ngi ci diggante bi gëwee lu ñëppay téye seen doom. waaw nga dégg nga boori Mbàkke ak li ko wër région de Diourbel am na fi gaynde gu rëcc. yaakaar naa boo moytuwul. loolu sax man bi ma nekk gone daa ma ne mas naa dégg ay jamono ñaan dafa rëcc boori Thiès. jamono jooja koo gis ma toogal leen gaynde mi ngi jëm si ko tey Touba. waaw mat naa téye bu baax de moom daal ñi ko yor nañu ko téye bu baax a baax a baax ndax moom daal comme ne xullu rek boo moytuwul. dégg naa am na ñaari nekk Touba xaw ma ñett indi woon àddee man nag gis nga ne foofu tax xam nga man bi gaynde yi ñëwee dama ne ñoom Baye Cheikh Kana ñoom Baye Mor Gueye ñi nga xam ne dañu amee taalibe man jàppoon naa ñoom daal buñ toogee ba gaynde xiif rek kenn day dem da daal dugg ci bi gaynde jébal ko àddee sëñ Touba waaye ba tey gisagoo dégg nga man kay sëñ bi nag xamanaan leen àddee gaynde moom àddee Cheikh ma ko gënal
waaw maanaam damaa jàpp ne yéen ci seen bopp yow Baye Cheikh Kane ay ñoom Aliou Sow Bada damaa jàpp ne yéene dem maanaam bu gaynde gi xiifee ngeen dem jébbal ko seen bopp def ko addee sëñ Touba ne ko gaynde man kat maa ngi ni pour mu coog ma nun kay na ni bay di joxe kat dégg di joxe rek waaye bu da gaynde gi doon addee sëñ Touba doon addee sëñ Touba ci di ci rek moo nañoo def loolu de sa kii rek benn taal bi dem jox ko boppam def ko addee sëñ Touba waaw doo dese lu bëree bëri loo xamante ne daal manal gaynde moom sëñ bi moom naa koy seen ci ngiri bi rek. kon sant nañ la. jërëjëf kooku mooy Baye Cheikh Kane Dongo foofu la ñuy jeexale gaynde yooyu nag ñoom daal di njaay daal di yabalal kii ñenn ñi ñu dem xam nga tey gaynde ku ne xam ne dafa am lu mu bëgg léegi nag yenn saa yi nga gis ku mel ne xam naa sama xarit ba sori na fi waaye kon mu dem jébbal boppam gaynde yi ndax xol bi foo ko lamb ci sëñ Bamba weesu na ko mooy imam bi moom leen dong moom xam naa ne sori gim sori donc moom moo tee mu dem fekk gaynde jébal si mu ndaxaw mu jébal ko am te nag loolu wax dëgg yàlla ñun suñu pas-pas weesu na foofu waaw fekk gaynde gi nga dem jébal ko sa bopp ne ko coob ma ngir jëmmi maam si rafal loolu daa war a am de waaw Baye Ousmane yi xam naa Baye Cheikh Diarra Fall ñooñu nga xam ne ay taalibe yu kii lañ taalibe yi démb yi ci lañ bokk waaw dégg ñu ne sëñ Mountakha dafa am gaynde te gaynde bëggul mbuum daa am lu muy dundee waaw nga daal di jàng li nga war a jàng ba noppi daal dem rek tim sa mbubb sànni na ko fët ma ngi jëm maam Serigne Fall fët ma ngi dem borom Daaru Muxti waaw loolu gars yi yor weesu nañ foofu dinañ ko def da xam naa wax damaa xam ko koy njëkk defoon fi mu ne bu ma kenn defoon nag ñëpp tàmbali di ko def nag kon ñu ngi sant ñëpp léegi nag fi ñu jeexale mooy di ñaan yàlla yóbbuñ ci tabaski ak jàmm ak salaam xam ngeen ne suba la tabaski nag fi mu toll nii liñ ci waroon a wax lépp démb dégg ngeen sëñ Moustapha Mbaye Sam wax ko xam ngeen ne fan yee ngi dégg xutba bu am solo boobu sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Mourou laa defoon ma doon leen ko tegal xam naa su ma jeexalee sax naa leen ko delloo si waatal mooy xutba yooyu nga xam ne ñoom ñi borom xam-xam yi wax nañ ci loo xam ne moom kenn mënatu koo ci dindi kon dañuy ñaan yàlla rek mu yóbbuñu ci bisu suba bi ñu dëgmal insha allahu rabbi te yàlla nangul ñu lépp luñ ci def yàlla nangul ñu ko defal ñu am ndawal am tabaski waaw wala ñu am tabaski amaale ndawal ñaar yëpp nañ ko ci yàlla defal di sant itam ñi nga xam ne saa yu weer wi dëgmalee rek ñoom ñu tàmmali di dugg ci wàllum business bi businessum xar mi businessum pomme de terre yi businessu soble yi tiisi yi kenn ku ci nekk daal ak ba ci ñi business paaka nga xam ne daral goo dem boo gëstoo nga gis te jaay ko te bàyyi paaka kon bàyyi paaka ñoom itam maa ngi leen di nuyu bu baax ndax jamono ji suñ tollee fii rek xel yëpp li mu nekk daal mooy dem di defari lakku ñoom Alioune Thiam maa ngi leen ciy nuyu ñenn ñi ñoom seen xel ci la muy nekk mooy dem jaayi ay paaka ñi waajal waxtu julli ya waaw ñooñu ñëpp nag dañuy ñaan yàlla mu defal ñu nu yàgg ko fekke nag te di ko def ndax suñ mbokk yi nekk te Makkatal Mukarrama ñoom tey ña nga ca di ko màggal ñoom it nag la ko wër ak yeneen dëkk yi jullit yi itam ñi nga xam ne ñoom tey la seen bisu tabaski ñi ngi leen ciy ñaanal ñi nga xam ne itam sunu borom dogal na womat nañ ci nii xar ba dugal ci seen kër yàlla nañ ko tabaskee ci jàmm tam jig leen te yàgg ko tabaskee ñun ñëpp nag ñi nga xam ne itam wuti nañ te amaguñ yàlla na leen sunu borom yombalal ak fu ñu koy wute ji nag moo xam da ngaa jóg ngir war koo jëndi moo xam da ngaa jóg ngir war koo lijjanti ji waaw am na ñoo xam dañuy jóg tey ngir dem jëndi ko ndax lañ koy jënde mi ngi ak ñoom kon na leen yàlla yombalal te wan na leen bu baax bu mën a tabaski bu mat tabaski te bu ngeen demee it ngeen teey ndax jamono bi ñay naxe ñëpp itam jóg nañ comme ni ngeen di wute ji ñoom itam noonu lañ jóg ngir wut kuñ nax kon saa yu màggal amee rek wala gàmm rek mboolem raskati déem yi ñoom itam dañuy jóg kon yow mi nga xam ne góorgóorlu nga ba sa njaboot am luñ teg sa loxo ne la demal jëndi xar nag bu boobaa na nga fexe bu la kenn nax bu la yàkkamti dugal bu la ëppal dugal bu la ñàkk dal ci dara dugal ba tax nga jënd loo xam ne ndax ñiy jaay bari na ci ñoo xam ne kuy wër ko triant beeg ci ñoom rek xamal
dee leen moytandiku naan xar yaa nga ne góor ca garab ga ñaare dañuy séparer xar yi nga xam ne dañoo am lu ñu manqué bari na fii ñoo xam ne ay at a ngi nii xar muuma la ñuy tëbësgee te xamuñu ko am na ci ñoo xam ne boo leen laajee sa xarum tëbësgam daa ma meem na benn yoon na naan la déedéet ak la ko jaay naan daa sonn donc wala xar yu bëriwut coow kon xar yi muuma yi ñuy tëbësgee moom kenn mu leen a wàññi waaw jëndum xar fekk ko mu ne xujj ngay waxaale mu ne xujj nga jiboog moom mu ne xujj ngay womat mu ne xujj nga yegg si yeew mu ne xujj fanaan mu ne xujj nga xëy di ko rendi mu ne xujj ba pare nga ne xar mi muumawul jar na xoolaat. am na ñoo xam ne it xar yi leen di jaay mën naa bañ a muuma sax waaye dañoo tëx waaw jënd sam xar indi ko sa kër mën a yot ba jàpp ko te du la yëg waaw yóbbu ko sa kër xale yeeg seen rëjax te xar mi du gees du yëngal yaram du def dara xam nga dafa tëx te ñu la koy jaay ñoo la gën a xam li dal xar mi waaye duñ la ko nangoo wax ndax buñ la ko waxee dañuy lambule. kon xar yi nga xam ne boo leen gisee te yenn saa yi nag xar yooyu boo ko jëndee ba noppi yow da ngay jàpp ne yaa nax ci la ko jaay fekk xar moom am na leen lu mu gën a mën lu boo ko teg am tëbës gi ndax yiñ soxla ci tëbës gi am na ci yu manqué te yow xamoo ko ndax xamuloo ko woon njëkk ngay jëndum xar kon jëndum xar moom nekkul doon mag rek jëndum xarit nekkul doon mën koo toppatoo ba dañ ko sàcc kese waaye dafa am yoo xam ne danga ko war a xam ci yow miy jëndi xar. léeg-léeg nga jënd koo xam ne xar moom jënd dafa wopp ba nga xamante ni ne te ñi la koy jaayee dañ naan la rek coono bee tax ak wàcc bi ñu kon wàcc ci oto yi te kenn wàccewu ko ci oto kenn wàccewu ko ci ret ay fan a ngi manqué daral beneen bi itam ñi leen di jaayit ngeen bàyyi leen xel ndax bari na at mu jot nit ñi nax ci jaay li ba noppi ngóor bi di ko yan taq ci ne bii sama bos la nga naan ki soloon bu mu bula mais ki soloon caay ju wert ja moo ko jaay te ka la ko jaay ba mu la ko jaay la dugg ci ruq soppi lam soloon sol leneen solub tengaa di yam dindi caajam soloon sol pantalon dikk nga di la ko wër la sax te yow doo ci xam dara nga waa ji soloon ku xees ki bokkoon jaas ji la soloon caaj ju wert ji kooku moom ma ko jaayan fii la taxawoon te kii dikki naan la maamoom xar mi kat te la indi yenn xar yoo xam ne ñoo bokk benn marque boo ko defee mooy la sama xar mi gis nga ko nii marque itam ñu ngi dañ ko roccee ci biir xar yi dikki yàlla koy jaayaat bu ko defee yow amoo kenn ku la témoin te ki la jaayoon xàmmeetoo ko réer na ci biir mbooloo mi lu la ko yóbbee bëgg lu yomb ak bëgg bu wéetoo dem di jënd xar di dugg ci ay garab di dugg ci ay roq di wéetoo yooyu mi lay dal ay nit jamono bu nekk da leen di dal ndax nit ñi ñoom ñooy ànd ñu ci bari dañuy ànd te nit ñi léegi ñu jub daa bëreetut donte am na ñu jubit ñu ci bari dañoo jubul saa yoo xëy rek da nga dégg kuñ naax ci noo xam ne yow boo góorgóorlu duñu la naax kon yéen ñi jëndi xar na ngeen xam xar bu baax bu ngeen ko xamut ngeen ànd ak ñu ko xam te nag foofu itam bari na ñoo xam ne dañuy dem dajal lañ yor a kës néew dem ba waxaale ba war a fay xool luñ gis lañ yoroon kon denc bu ñaaw moo gën jiiñaate te fi mu toll nii sàcc yi moom ñaar rek lañ soxla jamono bi guddi gi ci kër yi suba gi ci daral yi ak dugg ci oto yi ko wàcc kenn ku ci nekk yaa ngi dugg fi mu di tafu ndax jëndkat yi xar yi ñu ngi fi waaye tafukat itam ñu ngi leen di topp di leen tafu loolu jar a bàyyi xel la yéegi oto yi puusal ak mayel góor gi mu toog ak mayel sëñ bi mu toog ak toogal nii ak puusil nii ak jegesil nii góor gi jàppal bu baax yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel léeg-léeg ñu ne la jàppal bu baax nga ne yëmbërëng rek naan waa ñi de comme samay doom lañ may xoolee waaye gis nga bis bu keroog muy sotti fa ngay mujjee ak ñoom ndox mu ñuul du fa am kon loolu na ko nit ñi di bàyyi xel léeg-léeg itam nga gis nit dem sàcc xarum jàmbur daal di xëy dem ca daral ga taseeg yow wanteer la ko loolu nag yàlla rek ci mën a musalub jaam ndax liñ sàcc ak liñ sàccut yow mënoo koo xam bu ko defee nag ci prix yi la koy jaay ak yombaay boobu ak yàkkamti ka la koy jaay boo defut ndànk rek da ngay jàpp ne yaa ko nax fekk ne yow alalu sàcc la ñu la jaay te ki la ko jaay bu tourné dootoo ko gisati ndax ki dem Bambey sàcc fa am xar ci guddi gi suba teel mu ñëw ci daral bu Touba nga ñëw yem ci moom mu wanteer la ko duggaat oto dellu feneen jamono boobee mu la ko jaayee nag yow nga nekk nag ca mbedd di wëndeeloog di wane na am naam xar ni ko ñëpp amee fekk ñey wër ñoom itam léegi ñu yegsi bu ñu yegsee bu ñu la laajee foo ko jëlee ngay lay rek naan fii laa ko jëlee ki ma ko jaay ma nga woon fee taxaw kooku dugg na oto ba dellu dëkk ba mu jógee woon. xam nga ne ki sàcc am xar dikk xar mi bu doon jar 200 000 mu la koy jaayee 100 000 francs du doon dara ci moom
kon yenn xar yu yomb it jara moytu la yéen ñi yari xar di jaay bari na ñoo xam ne seeni xar ci seeni loxo lay des ndax ñi nurtu jënd ñooy def looy jaay lu nekk rek ñu naan la xar mi war nga cee mën a am lu ëpp loolu war nga cee mën a am lu ëpp loolu jamono ji ñiñ sàcc seeni xar kenn mënu la koo wax waaw démb rek ci guddi am na ku may wax ne ay xaram dañ koo jël te nee na xaram moom da koo fonkoon lool waaw di ko toppatoo lu mu am daanaka ca ña yoo xam rek man tabaski demoon na sax bañ yegg ci naan ko bu la neexee mën nga ko bàyyi ba tabaski gi dellu si waaw waaye ba ñuy jël si xare nag ni ñu def mooy xam ngeen ne courant yi compteur bi ci ginnaaw day am ay fusible yoo xam ne boo ko tijjee courant bi day coupé léegi nag xam naa dañoo tijji compteur ba ca ginnaaw dindi fusible yi courant bi coupé waaw ñu dugg def la ñuy def génn da nga yeewu rek fekk say buntu ne ngàpp kon wax naa leen ne ñaari fan wala ñett saa yu desee ci tibas gi dee leen fanaanee xool te yor ay ngóol mag ñi dañ daan yor ay ngóol daan néew ay nelaw dee leen naan kafe ba asamaan set sàmm seen alal yow mi ko jëndut lu mu la jaral man mi ko moom na ma jaral lu ko raw waaye bëccëg gi nga yendoo lambar yi dox guddi gi da ngay nelaw te ñoom guddi gi lañ koy jël si te xar yi buñ leen di jël si day mel dañoo ànd ki koy jël si doo leen dégg mukk ñu yëngu yow mi ko moom mën ngaa dugg sax ñuy kër yi waaye bu keneen dikkee di leen jël si dañ naan nemm damaa xamul nag luñ takk la xuma ay baat yu ñuy jat la waaye da nga gis koo xam ne ak géttam fa mu nekk ak na muy roqe te dañ koy jël ba dem te doo xam lu ko waral da nga yeewu rek ñu la fii lañ ko jaarale bala ngay bëgg dee nag ñu xëy naan tànk baa nga ni toppi tànk yow koo xam ne 3 heures du matin la jël say xar yóbbu ko nga bàyyi ba 9 heures nga naan tànk baa nga nii tànk ba fii la réeré yow topp tànk noo ci jàppee sàcc yi léegi dañoo noppi pare nañ bu yàgg ka leen di jël si la ñuy àndal buñ jëlee la ñuy jël ba noppi kooku mooy dawal otoom ba yegsi wala sereetam ba yegsi ñu ne ko ci tegg réer la jaar ci tali ba moo topp ko tànk boo gis fii li muy mujj naan fii la tànk bi réere doo nga lay mujj fii la tànk bi réere loolu ci jamono bu njëkk ba sàccum xar di toppi tànk ca jamono bu njëkk ba la woon waaye jamono jii nga da ngay toppi tànk doo jàpp dara da ngay topp ba sonn rek koo xam ne 3 heures du matin la fi jóge nga bàyyi ba 9 heures nga naan fii la tànk bi jaar kon li ciy des mooy ku amati xar ngay fanaanee xoole gaa yi xabtalu nañ de ñi ñu yóbbu seeni xar rek ren jii Mbàkke ak Tuubaa ak ñoo bari waaw waaye ñi ñu yóbbu seeni xar ñi ngi leen di masaw xam ne lii da ngeen ciy jàng ca yeewoo ci rek tey diglu ñuy wax yi ñuy wax ngeen di ko bàyyi xel waaye da nga gis ñu bari daal su nit ñi day wax duñ ko amal fulla bu new mbir mu ne xës ci seen kaw nag ñu doon ab jàng ci ñi nga xam ne dalagu leen waaw beneen biit mooy jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi defarkati jur yi comme ni sëñ Moustapha waxoon démb rek lu jar a bàyyi xel la yow miy defar war ngaa xam nu ñuy defare ñawal paaka bi bam ñaw te am ci fulla nag te gaawal mbir yi lool te boole ci nag doon nit koo xam ne daal war ngaa xam ne lii nii sunna la soo am fulla nag sa xel delluwaat ci sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom lañ koy defal rendi wuñ xare ngir jaamoo ko ay xërëm rendi wuñ xare ngir nit ñëpp dañoo rendi ñu war a rendi ñu nit waaye daal na nga jàpp ne yàlla ngay jaam rek nit ñi nga xam ne nag àq da leen a yomb bis boobu bis la boo xam ne mën nañ caa góorgóorlu fatt bunti àq yépp jéggalu nit ñi waaw jéggalu nit ñi kenn ku ci nekk baalu nit ñi àq ñi ndax tooñ ñi tooñ bari nañ léegi bi su mel ni bu dikkee occasion la ngeen baaloonte àq fi may jeexale man de ba ma dalay wax fa léegi musuma gis kenn ku ma yónnee xarum Tabaski waaw kañ la man wala man moom da ngeen waaw xanaa dégg naa ñaar ñi joxe dañ nanga mi xar léegi man sama xarum Tabaski moom kañ lay ñëw Sëñ Muntaxa de xam naa ne
moom dama déggul waaye bu ma déggoon ba léegi yónnil na ma nagu ndaw fii léegi ñu ne ah lii de sëñ Mountakha moo ko yónnee Abdou Lahad. UCAB FM. loolu moom xam naa ne Baye Sayer Touré at yee moo ko moytu rek waaye Baye Sayer moom weesu na foofu moom bu fekkoon jamono ji moom màggatu wutoon da nga gis ñu la xarmee Baye Sayer Touré la ko yónnee bële nag bu Baye Boole Mbay la bii Baye Ousmane moo ko fi indi léegi waaw di nga dégg ñooy la bëy wi Baye Mor Gueye moo la ko yónnee bëy wu jigéen wi Baye Cheikh Kane moo la ko yónnee man de loolu moom xam naa dama ko cee boole waaye moom wala daal Ndiaye loolu dama ko soññal ñoom Baye Cheikh Kane mi Baye Cheikh Kane yow tëbës gi léegi bëy wu jigéen laa la sas yow xam bëy wu jigéen moom jafewul ci ñu sant kan ñooñu moom yomb na leen lool ay baat la ñuy wax rek am ko kon ñooñu it maa ngi leen di sant waaye ñoom xam naa dañoo bëgg xar yi moom dañ ma koy soppil defoon ma ko ndéwénal rek comme xar yi moom fi mu toll nii weesu na moom aywa voilà da ngeen bàyyi màgg ngeen jox ma nag ba tey bu la neexee rek ngeen bàyyi xar mi ak ndéwénal gi ngeen def ko nagu màggal kenn ku ne jox ma nagu màggal kon dama ko def ni gars yi def de buñ la ba amee juróomi nag damay jaay ñeenti boo jaayee ñeenti def ko xaalis wala déedéet du ma def loolu de su boobaa damay laaj Sëñ Bousso bi nan laa koy def kon léegi Sëñ Bousso bi nañ tëral benn plan boo xam ne bu sama nagi màggal yi ñëwee wala sama xarit bés gi nga xaral ma ne ma da ngay def nii dama koy rawal dénk Baye Omar Diop wala nu may def kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci seen jotaay bi yoon waxe wolof ngeen ñu ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall yàlla nag mooy borom jàmm tem ko te ku mu defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf di leen fàttali na julli yi nag comme fi ñu daan jaar 619 33 20 ñu koy jaar la ci numéro Pape Serre boobu ndax comme ni ma ko waxoon ci korite gi yéen ñi koy jaar la ci sama numéro mën naa bañ a ñëw mën naa bañ a wàcc ndax man su julli gi jeexee rek daanaka du ma fi ñëwaat bu ma fi ñëwaatee xëy na suba lay doon wala guddi ga mën naa ma jaar fi kon yéen ñi nga xam ne yéene am julli ci xutbag wolof bi di leen ko envoyé ci numéro Papa Sayer Mbaye 33 77 619 33 20 619 33 20 foofa la ñu envoyé xutba yi ñu ngi ko envoyé ci numéro Papa Sayer man su ngeen ko envoyé ci sama numéro bisu Tabaski du ma am jot di xool sama téléphone bi moo tax ñaare ñi ma koy envoyé ñëpp bàyyi ba ci suba gi ñaan envoyé na la ko te dama leen waxoon naa leen ne nañ ko envoyé ci numéro Pape Sayer bi moom fii lay nekk saa yoo ko envoyé doo koy wàcce directement xutba wolof bi moom la ñuy soxla ngeen enregistré ko ci bu leer bu dee suba teel gi nag li ko dooree heure yi ñuy julli ba 10h 11h yooyu moom 11h nangam ku ñëw indi ko it boo dikkee di nga ma fi fekk waaye su midi xasee ba jot nag moom bàyyi bu ngeen jaar la ko ci numéro Pape Sayer Mbaye jërë ngeen jëf. UCAB FM. بالذي